alors vidéo bi la circulé si suba ba tey ñu ne Sweet Beauté la noonu Sweet Beauté xaw ma fenn abbee néegab jàmbur xaw ma fan leen abbee néegab jàmbur ah kaña la salon de massage la am ngandi maami lal yi ah double lii yi kenn massee fi lal yi ñoo massee 60 centimètres la 60 centimètres waaye uti doom abbi ji néegab jàmbur pour def seen faux mise en scène bi ah pour ne Sweet Beauté la quoi pour jéem a taxandee Xadi Njaay. asalaamaaleykum maa ngi ziare ñëpp dafa am benn vidéo bu ne ci internet bi di circuler ñëpp naan fii Sweet Beauté la non Sweet Beauté ngi nii man maa ngi garder samay vidéo garder samay photo loolu ay manipulation la seen. Sweet Beauté nekk leen ay nit leen def rek ñu weer leen yàlla weer leen ak seen mise en scène bu bon jëli ji seen ñetti caga nii naan ay diw kenn ki diw la ah ñàkk ngeen fayda te filtre sinap bi ñetti kër yi ci kaw noonu 2022 leen ko créé